أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Serigne Touba neena de len moy yu tegg yon tay jaar ci ngir mu ndax kuy tegg yon ko ne fi fan la rek ngey mujj Serigne Touba neena na ngeen gor gor lu ci ak njub ku ci deung ku ne ma wan la ginaaw bo topé ak njub nak ma fat la ndax duma and ak ku yaq ko Serigne Touba neena ken deful ken dara ken deful ken dara lu way def bopam lako def amna ku don nuyok Serigne Touba ne ko mba jam rek Serigne bi laj ko luy jam mune ciel Serigne bi ne ko jam moy jamu yalla barab buñ ko dul defé bu ne bu fa jamu ñeeki itam du fa muñu amna kuma sa ñew ci Serigne Touba ne ko man de dama ragal ñet Serigne bi ne ko ku ragal ñet da ngay def ñet dal ne ko bismillah waaje ne ko dama ragal wetaay Serigne bi ne ko del jang alquran waaje ne ko dama ragal ak ñak Serigne bi ne ko lo am de ko bokk ni waaje ne ko dama ragal gattu fan serigne bi ne ko del mo yoton sa borom ak sa morom Serigne Touba neena ab serigne akup talube ñi ngi melne ku deggu wote suñu borom waye xamul fu mu nekk mu ñew ci kim yaakar ne xamna ko mu nekk dama deggu wote suñu borom te xawma fu mu nekk serigne bané ko nañ dem sa suñu démé ba ag ci kër ñu tok nokkal talube ba nara tok wey serigne bi ne ko dedet ag guñ ñuy demati bam seen luy lore serigne be fegal ko li moy li dox digeunte ab serigne akup talube waye nak bu len jort ne dañuy bot kenn diko tabal aljana wala diko tingom amna ci cheikh ci ko xamne bam faato ab tawam lañ wajal bam jek and ak talube ñew ci serigne bi xeyna ngir mu gëna dorel talube ak bayam ci serigne bi bam waxe ba noppi serigne bi xol ko lu yag ne ko bayil sa pom yi te dem jaamu ji yalla sunu borom
Serigne Touba masna wax kuñ nan kalesse ci jollof nit de juroom yi la muy alal yaram yah jeuf ak ru bu faato nak sunu borom day jël alal ja jox ñakoy don ne len bu len ko ci sante ma len ko jox jël yaram wa jox ko saxé yahya mu jox ko souf ci dal li jël ruga ak def def Serigne Touba neena talibé ñenté xaj la ki aju ci man di jaamu sunu borom dima liggéeyal nama ko bëggé koku buy faatu tabbi aljana defu ko hisab aduna ak alakhirah ñaarel bi moy ki aju ci man di jaamu sunu borom té duma liggéeyal koku ci fenn wu neub la nek ñettel bi moy ki aju ci man dima liggeyal te du jaamu sunu borom koku danañu ko hisab ci aduna waye def ko hisab ëlëk ñentel bi moy ki aju ci man duma liggeyal du jaamu sunu borom koku jote wu mak mom dar ra aduna ak al akhirah Serigne Touba neena amna ño xamne ëlëk duma leen gis ndax lañ nekkon dama ca nekku tur amna kuma salat serigne abibou mbake ne ko lan moy atep talibé bu wax ne dafa jokk ci serigne touba té nangou la jëfé ay ndigalam té jaamu yalla serigne abibou ne ko sekkul ak serigne touba dara ngir firndé wax joju serigne abibou tek ci ne jamono yim nekké ndiarém serigne touba dafa ma so wo wa kër gi laaj leen ne leen ba kenn ci yeen wekkuul ci and gi mu and ak man ba baña jaamu boromam ñepp na ciel sëriñ bi ne leen ma ngi leen di xamal ne képp ku baña jaamu boromam sekku mak mom dara sëriñ abib tek ci ne bam diggé wax joju ci la daal di fass yeene yokku bëpp jaamu yalla bu daan def jamono yi serigne touba nekke keur gu mak ci ndiarem amna kuma sa ñew fek ko mu tok and ak kum koy nuyo leen ne ko ki sama wëlere day mbeurum lamb mbolé mbeur yi nekk fi dan na leen ma bëggoon nga ñaanal ko serigne bi daal ni bërepp jog taxaw di dem ba ag ci buntu kër ga daal di joxoñ armel yi
ne ko ana no def ak mbeur mi dal ni teud fi amna kuma sa ñew ci sëriñ bi am kum andat bi nuyo ba nopi ne sëriñ bi ki sama jamm dama ko andi won di la ko jox adiya sëriñ bi ne barat di julli rakkay guddu bam noppé ne ko lo wax koka ne ko ki sama jamm la dama ko andi won di la ko jox adiya sëriñ bi ne ko boko momé de ya mom amna talwe mak bu don xecok ay pal souf serigne bi tere ko yewul mu defi pexe banang souf sa ci pal ya dadi ñew ci serigne bi ab yor yor nako ma ngi sant yalla bu baax serigne bi nako jelan mu ne ko souf sosa nanguna ko serigne bi ne ko ba nang walé nga asaman sa ño bokk borom de Serigne Touba neena samay wax beugul yok beugul wañ lepp luñ ne way mako wax mu cey fik sak ci ak ko wax la I don't know.